daleen ak jàmm dañ koy doore xibaar bu tiis dal ci ñiit ndaw yu Mbàkke rawatina ñii di dawal lii di Jakarta ñoori ñang nekk Jakarta man moom nag dañ ko agressé dagg lii di loxoom bu nekk mbir mu doy waar lii nag du guléet ñu koy dégg ndax doo toog lu toll ak 2 semaines yoo du dégg mbir mu mel nii mu nekk kawteef bu rëy waral ñii di dawal Jakarta génn di fësal seenu naqar ci mujjantal ga nag police moo ñëw daal di tas ndaje ma ndax am ñu lii di autorisation ñi def ñaawteef nag ba léegi kenn jàpp guleen waaye police bu ne si enquête mbokk yi lii moo fi nekkoon xibaar